Bon, Serigne Dia, coordonnateur des mareyeurs de Touba, centre de mission UNAMS, Union nationale des mareyeurs du Sénégal. voilà corona bi mooy actualité bi fan yi d'abord yéen ngeen bokk ci site yi nga xam ne day drainer mbooloo mu di fi mareyeurs yi di daje loolu d'abord am nga ci jàngat ak message bi ngay lancé tam ci loolu nan lay doon. waaw Cheikh foofu ñu ne fi sant yàlla bu baax ndax président de la république bu mu génnee wax ni mu ko bëgg rek ñun noonu lañ ko defee muy l'UNAMS Union nationale des mareyeurs du Sénégal partout dans le Sénégal ci quai de pêche yi ak marché yi ak tefes yi dañu ko nettoyé ba mu set défecté ko surtout Touba ñun ñoo njëkk a défecté suñu marché ànd ko ak le directrice marchande de poisson Soxna Mame Khady Mbacké ñëw ak suñu ay propre moyen ñu jël li nga xam ne organiser ko ba nga xam ne képp koo xam ne marché bi ñaari porte la porte entrée porte sortie la porte bu dañu teg fa ay barigo def fa eau de javel def fi sel def fi madaar nga xam ne képp kuy dugg ci marché da ngay raxasu képp kuy génn da ngay raxasu en principe ñu indi fa hygiène défecté marché bi ba mu set wecc nga xam ne daal mareyeurs yi moom UNAMS Union nationale des mareyeurs du Sénégal ci loolu lañ nekk def nañ ko partout def nañ ko Saint-Louis def ko Joal def ko marchand de poisson fépp foo xam ne mareyeur nekk dafa rek ñoom ci lancé boobu lañ nekk. bu ngeen nekkee ay doomu Touba takk fi ay ndomb tànk ci affaire mareyeur ngeen dégg ñu naan Touba ay fan a ngi nii fukki fan lu topp loo xam ne ni gisuñ benn cas loolu naka leen di def ak li ñu doon dégg au départ Touba buñ ci jotee nangam. waaw loolu dañ ci santal yàlla ba xam ne Touba moom noonu rek la mën a demee ndax Touba dëkk royukaay la jàpp ne lépp lu ñëw rek Touba moo ciy jël première kon yàlla def na li nga xam ne jotoon na fi am nit ñi fagaru nañ ba nga xam ne loolu moom jàpp nañ ni incha allah day jeex ñuy ñaan mu jeex ci Sénégal gépp ñu ñaan mu jeex ci àdduna bi yëpp tam waaw. mesures yi nguur gi jël taxawu gi jëm ci président ak aide bi ñu ne danañ ko jox nit ñi loolu yow am nga ci xalaat. waaw président dañuy koy rafetlu di ko ci félicité ku ne xam ne président bi mu ñëwee ba léegi ak fépp fu mas a jaar rek yërmande askan wi moom la am li ñu ciy wax rek mooy comme ñi nga xam ne ay hommes politiques lañ dañu nekk ci terrain yi. di nekk ci biir ville bi di dem ba ci région bi ak sous-région yi ak département bi yëpp di dem ci communes yi nga xam ne ñoo ne ci département bi ñuy lancer appel président rek ci moom yéene bi mu am ñi nga xam ne ñoom lay séddale nañ fexe ba nañ ci def transparence mu àgg ci ñi nga xam ne ñoo ko aajowoo loolu la ñuy wax daal président na jël ay mesures am ku ne xam ne nag président ak bëgg askanam ak bëgg a dimbal ay doomam waaye ñeneen ñi nga xam ne ñoom lay dénkee fii ñu ngi leen di wax nañ ko yóbbu ci ñi ko soxlawoo ñu jox leen ko parce que fi mu nekk ni nit ñi loolu mooy problème mooy li ñuy xaar ndimbal loolu la ñuy xaar ndax ñu bëree bëri xiif bi àgg na ci ñoom te bëgg nañ président saafara loolu. d'accord yenn ci ay kilifa yi ñuy gis seen taxawaay jëm ci askan wi bi mu amee ba léegi tam koy jàppal tànk Moustapha Cissé Lo ñu gis ci loolu ñooñu di def acte yooyu solidarité yooyu tam nga ci jàngal. waa président Cissé Lo kooku dañu koy sant di ko féliciter di feddali suñu kóllëre ak moom ndax ñun ba ñu tàmbali ànd ak moom li ñu gisoon ci moom ba tey rek loolu la ñu gis ci moom muy nit koo xam ne réewam moo ko ñor askanam moo ko ñor président Cissé Lo dafa dugg ci histoire Sénégal comme ni ma koy waxee suñu waxee président Senghor wax président Abdou Diouf wax président Abdoulaye Wade wax président Macky Sall il faut ñu ne président Cissé Lo parce que defal na ko réewam ku ne xam ne moom. askan wi rek moo ko ñor ndax jàpp naa ne moo njëkk a départ di xeex corona ànd daan Covid 19 mooy ki nga xam ne gis nañ ne ñi nga xam ne ñooy ay hommes politiques ci Sénégal moom moo ci njëkk a génn songu xeex bi jàppale ko président ku ne xam ne président rakam la lépp lu président nekk mi ngi ci jël na ay engagement te jàpp na ne daan na dina ko daan incha allah. d'accord message bi ngay lancé loo bëggoon a wax te laaj ñu ko lan lay doon tey jii. waaw damay dellusiwaat ci li nga xam ne mooy Covid 2019 bi mu amee ak couvre-feu bi nga xam ne am na ak ñun mareyeurs yi ñu nekk UNAMS Union nationale des mareyeurs du Sénégal ñu nekk mareyeurs en activité foofu vraiment dañuy féliciter président de la République de féliciter suñu ministre tutelle de féliciter ministre des transports de féliciter ministre de l'intérieur parce que ku ne xam ne ne jën nekkul loo xam ne dafay mën a xaar ñun defal nañu ay opportunité ba nga xam ne oto yi bépp oto jën boo yeb rek mën nga dem jaay fi nga jëm kon nag loolu vraiment dañ ciy féliciter ministre yi nga xam ne ñoo ko seq di féliciter ministre de l'intérieur bi nga xam ne mooy kilifa gi ndax fi ne bépp oto jën bu ne rek am na arrêté boo xam ne tey mi ngi sama téléphone mën naa la ko wan du am benn oto jën boo xam ne dañ koy téye soo xasee yeb rek da ngay dem amul guddi amul bëccëg
loolu vraiment ñu ngi koy salué wu ndax ku ne xam na ne jën du lu mën a xaar ndax partout dans le Sénégal mareyeurs yi ñoo fay yóbbu jën yi te mareyeurs yi gis nañ taxawaay bi nga xam ne am nañ ko ci Sénégal ndax bëgguñu fenn manque jën ci Sénégal ñoom it xam nañ loolu ba jàpp nañ ci loolu.